nous avons fait des choses qui sont très intéressantes. Nous avons Artemisia. Artemisia, nous avons fait des choses. Donc ñun rafetlu garab bobu lol mu intéressé ñu pour que ñu mën ko bay fi parce que mën na fé sax garab bu Artemisia anoa buñuy wax moy bu gëna mengo ak sunu écologie ak sunu souf donc jëm ko wasaré ba ñi bay kat yi xam ko bu baax xamit lan lay jur comme mbaxay ci walu faj ci biru waye yit amna yenen ferñante yi nga xamanteni dana bax lol ci yaram de manière générale waaw lolou dal mom bëgg nañu ko wasaré lol nit ñi buñ ko xamé jang nuñu koy bayé ndax bay bi yombul lol waye fi dañu buñu ko maîtriser buñu maîtriser nuñ koy bayé dañu ko mëna manam tassaré ci Casamance yépp ba nit ñi mëna ko jëfëndiko dal buñu amé sibiru wala pour ar pour bala sibiru bi dëla dal waaw lolu lañuy bëbëtt lolu ci kanam xejna lay doon waye lañu bëggon dal modi taxawal fi ben kër buñu tuddé kërru Artemisia bi du fuñuy bayé vraiment Artemisia bi waye ñi di bay Artemisia ci biir Casamance yépp ñoñu dañuy ñëw jaay maison Artemisia bi mom mu transformer ko def ko ci ay sachets mu répondre ci ay normes sanitaires hein, par rapport conformément à la législation sénégalaise ñu mën ko wasaré ci ñeug bu yomb ko xamanteni ñëpp mën nañ ci jot fexé xex sibiru bi nga xamanteni muy ngalankor ay doomu adama yu bari ci adina bi lim buñ ci lim bu takku le ay chercheurs ay rapports diffusés pour né sibiru le muy reuy ci adina bi dafa jéggi dayo surtout xalé yi lay gëna fagagal xalé yi nga xamanteni du jëm ci juroomi at vraiment té ñu ëpp 67% lañu wax fi ci Afrique lañ nek kon mu nek lu am solo pour que ñu bolé médecine traditionnelle bi du jël ko mu nek manam luy woutelé doxine ak science moderne parce que bokul wayé ñu jéma xol ci sunu garab yi andan lan mo ci wara mëna jappalé sunu système de santé surtout pour population yi nga xamanteni da nek buñu soré buñu dëkké fu soré am fa fièvre bi da fay jafé lol pour ñu jot ci garab yi donc buñu amé Artemisia fofu ci seen biir kër ñu bay ko fa defé na dina am solo lol té dina leen mëna jappalé bu baaxa baaxa baax ci fajj sibiru